ne nag ku mel ñi nga xam day weddi ne waaju baax mën naa gis yonante bi dëgg-dëgg ci njéeméer ku koy weddi xamal ne dafa yàqu ba yàlla kaste xolam mu àgg ci mënta xàmmeeti la koy jariñ ak la koy lor seytaane nag féetiwoo ko di ko womat rekk jëme ko ci yooni alkandeeg géej te mu ne jotoon naa leeral bu baax a baax weddi nit yàlla yi ni nga xam ne moom la bone ak ni mu doy waar nga xam ne ko def tooñ nga sa bopp tooñ gu rëy rëy te mu ne nit yàlla yi te bu jëkk ba léegi yàgg nañoo wax ne yàlla may na leen ñuy gis yonante bi gisub njéeméer ci jàkkaarloo dëgg-dëgg di waxanteeg moom ci gémmiñ ak gémmiñ mu andi la nag ñenn ci nit yàlla yi nga xam ne wax ni loolu bu wér-wér kaana nekkoon na abul abbas al mursiyu radiyallahu anhu yaqulu la wixtajaba doonte yiru woon na yiru mooy làqu an mi walisuma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saaxatan wenn waxtu rek maa xadattu duma limaaleeti nafsi sama bopp minal muslimina ci jullit ñi abul abbas al mursiyu moom li njëkk a wax mu ne moom daana wax ne suma yonente bi làqu woon wenn waxtu maanaam njër su gàtt gàtt rek ma jàpp ne bokkatuma ci jullit ñi ku yebbu bañ ma cee boole kooku kon leeral na ne moom saa yu nekk mi ngi gis yonante bi du tàggoog moom benn yoon wa kaana nekkoon na Muhyiddin ibnul Arabi radiyallahu anhu yaqulu saxaxtu wéral naa minhu ci yonante bi xiddata ahadisa limub ay hadis xaala yooyu waxoon na al ulama way xam ni bi daafiha ci seenu doyadi fa axastuma jàpp bi xawlihi ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala yabqa te desut indi fa man chekkun benn sikk sàkk fi maa ci la nga xam ne xaalahoo wax na ko wasaara te mujj dalika loolee indi fa man min sharhihi di bokk ci yoonam wa as saxiix wa ajwér amal danaa jëfe bihi ci moom sëriñ bu ñu wax Muhyiddin ibnul Arabi waxoon na ne day gis yonante bi di ko laaj ay addis yoo xam ne ñenn ci borom xam-xam ne ñu wax ne dañoo doyadi mel nañu ne wéruñu mu ne moom day gis yonante bi nag di ko laaj addis yooyu ba xam mu koy tontu bu wér am na addis yoo xam ne nee na borom xam-xam yi dañ ne addis yu dëgërut la waaye yonante bi moo ma xamal ne ma maa ko wax muy addis yu wér te mu ne loolee laa jàpp ba man wéral addis yooyee sukkandiku ci waxi ngeen ji bindeef mi nga xam ne moo ma ko wax ma dégg kon kooku leeral na ne dana di taseeg yonante bu wér di waxanteeg moom ci gémmiñ ak gémmiñ di ko laaj sax mbiri addis yi nga xam ne dañ leen di doyadal ñàkk leen a wéral yonante bi nag wax ko ne ko addis yooyu wér lañu mu sukkandiku ci wax yonante bi wéral addis yooyu di ko jëfe wa kaana jalaaluddin as-suyuti radiyallahu anhu yaqulu ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wajtamaatu te ma daje bii ak moom yaqawatan ci ak yeewu nayifan ñu wax lëf wala quelque waa sabaxiina ak juróom-ñaar fukk marratan ci ay yoon as-Suyuti yu nee na gis na yonante bi gis gu wóor a wóor lu mat juróom-ñaar fukki yoon ak nàngam kon moom néewul saa yu nekk mi ngi taqoo mu waaye nee na
gis na yonante bi gis gu wóor dajeeg moom daje gu wóor ci njéeméer du nelaw du dara lim bu mat ci ay yoon juróom-ñaar fukk yu tegal wa qaala ash-shaykhu aliyun al-qawaas radiyallahu anhu laa yakmulu du mat alhamdu jàmba fi maqaamil xirfaani ci maqaamab xam yàlla xataa yajtamiha mbate mu taseeg maha rasulillahi an yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqawatan ci ak yow wa mushafahatan ak ci wàqante ci gémmiñ ak gémmiñ aliyul qawaas moo doon sëriñu Abdul Wahab Ash-Sha'rani ku yéeme la woon mëntoona jàng mëntoona bind ba noppi nag di wax lool ci maanaay alquran ak hadis wax ju yéeme yéeme ba ñu jàng ñu moom di ko yéem Aliyu moomu nee na woon ab jaam balaa doon nitug yàlla dëgg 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 àgg ci taseeg yonante bi taseeg njéeméer nga xam du doon gént mbaa dara taseeg dëgg-dëgg lay doon di wax mu di ko tontu ñuy waxante ci gémmiñ ak gémmiñ li fekk àggul foofu rek na xam ne moom jaam bi doona gut nitu yàlla ku matamat wa qaala ibnul haaj radiyallahu anhu fil madxali ci al madxal ru'yatuhu gisam nga ma yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati ci ak yeewu baabun bunt la dayyixun bu di aji xat waqal la néewaana man koo xam ne yaqaw dana tàbbi loxo ñeel ko zalika loolee ma ànd naa ànd ak naka nun laa nun kiru du nu weddi man koo xam ne yaqaw dana tàbbi loxo ñeel ko zalika loolee minal akaabiri ci gaañu màgg ña allazina ña nga xam ne xafidahum wattu na leen allahu yàlla taala fi zawahirihim ci seeni bitti wa bawatinihim ak seeni biir ibnul xaaj ku siiw la moo taalif téere bi tudd al madxal wax na ci téere boobu ne gis yonante bi moom gisum jëmméer lu jafe-jafe la du ne ñu baree bari mën nañ koo am waaye nag ñu yàlla may sàmmal leen seen biir ak seen bitti mën nañoo àgg ci gis yonante bi dëgg-dëgg gis gu desul dara su boobaa itam kenn waru koo weddi wa qaala acheikh ibnul mubarak radiyallahu anhu innahu naka moom raa gisoon na rajulan waay yara muy gis annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati ci ak yow wa yashammu te muy foon raihata madinati nabi xeetu dëkku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam min madinati faas ci dëkkub faas su ma xaal topp mu ne wa sami'tu dégg naa haada rajula jile waay yaqulu muy wax ne dahabtu demoon naa ilal xajji jëm ci aj ga falamma zurtu ba ma siyaaree xabran nabi xabru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam axadat ni jàpp na ma xaalatun mbir wa qultu ma ne yaa rasulallah sallallahu alayka wa sallam maa zanantu jortu ma woon ni am ni naka man asilu danaa àgg ilaa madinatikum jëm ci seen dëkk bii suma arjaxu topp danaa dellu ilaa faasin jëm faas fa sami'tu ma dégg sawtan kàddu min qibalil qabri gu tukkee ci wàllu xabru ba asharif bi aji tedd yaqulu muy wax ne in kuntu dem nekk naa maxzoonan di ko ñu denc fii haadal qabri ci bile bàmmeel fa man jaakon ku dikk min kum ci yéen fal yab xala des xunaa fii wa in kuntu dem nekk naa maxa ummati ànd ak sama xeet xay suma kaanat fu mu nekk farjihoo dellu leen ilaa bilaadikum jëm ca seeni dëkk xaala nee na farajatuma dellu ilaa bilaadi yi jëm ci samay réew mooy jëm ci samay dëkk ibnul mubaarak moo taalif
al Ibris Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbaax mooy sëriñam boobu nga xam ne moom la nettali ay mbiram ci téere boobu. Ibn Mubarak moomu nee na gis na benn waaye foofu ca Faas mu ne ko man damay gis yonante bi xeetuk Madina itam di ma xeeñ mu teg ci ne waa jooju digg naa ko mu ne aji woon na ba mu demee ba siyaar yonante bi xaal jàpp ko mu waxante yonante bi ne ko jàpp mu ne woon danaa mën a agsi fii ci yow ci sa dëkk bi ba siyaar la ba noppi nag door a dellu Faas gaa bàyyi ko woon. nga xool ni mu waxee daa mel ne it daa bëgg a wax nga ji mi def ne ko digam na kon xës naa ñëw kon damay toog fi yow waaye duma dellu Faas ga ma bàyyi ko woon. mais ma dégg kàddu gu tukkee ca wetu bàmmeel ba mu di ma tontu naa ma ku ci jàpp ci yéen ne fii ñu ma denc rek ci sama bàmmeel bii rek fi laa nekk nekkuma feneen kon bu ñëwee ba fii na toog ta bañ a dellooti ku jàpp nag ne nekkuma fii rek ci sama bàmmeel bii fu ma toll maa ngi ànd ak sama xeet yépp fu ñu nekk rek maa nga fa ak ñoom ku jàpp loolu moom mën naa dellu ñibbi ci am réewam te jàpp ne maa ngi ànd ak moom mu nekk fii ak mu nekk foofee ñoo ci yem. wa qaala saaxibu lataifil minan qaala waxoon na rajulun waay li cheikh ñeen sëriñ ba abil abbas al mursi yi yaa sayyidi yow sama sang saafix nii saafaxanteel ak man bi ka fikka ci sa téngali haadihi li le fa qaala lahu mu ne ko wallaahi waat naa ci yàlla maa saafaxtu saafaxante wu maag bi ka fi ci sama téngali haadihi li le gayra rasulillahi nda yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. wa delloo ci téere bi tudd lataiful minan ba nga cay nettali ne benn waaye daa waxoon cheikh abul abbas al mursi ne ko dama bëgg nga jox ma loxo ma saafante yow mu ne ko sama loxo bii yonante bi rek mi sama téngali yonante bi rek laa ci saafuxanteel. wa qaala as-sayyidu al-haaju Umarul Footiyu radiyallahu anhu laa yunkiru di weddi ru'yatan nabi gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yow illaa man dara koo xam ne laa shu'ura deetu yëg loxo di ko ñeel ba deetu xam loxo di ko ñeel bi maqaamaatil aarifiina ci maqaamay koy xam ñi yàlla wala tilaaha di deetu yër loxo di ko ñeel ala diwaani saalihiina ci diwaanu way baax ña. wa man ankara ko weddi ru'yatahu gisam nga yaqazatan ci ak yow fak andama ankara daanaka weddi na salaatahu julleem ga moo yonante bi alayhi salaatu wasalaam laylatal mi'raaji ci guddi yéege ga bil ambiyaay ci yonante alayhim yàlla nekk ñoom ñëpp salaatullahi taralu yàlla wa salaamuhu ak jàmmam wa kalaamahu ak waxam nga maahum ànd ak ñoom wa kalaamahu daa dellu ci léemu ne fakk annama ankara salaatahu mu ataf ci wa kalaamahu li annama ngir naka la nga xam ne jaasa dagan na ay yekkoona mu nekk mu'jizatan di mu'jiza li nabi ñeel ab yonante jaasa mu daal dagan ay yekkoona mu nekk karaamatan di karaama li waliyin ñeel waliyu. mu ne Cheikh Omar al Fouti yu Taal waxoon na ne ku xamut maqaamam gaa yu baax yi rek mooy jekki di weddi ne kenn ci ñoom mën naa gis yonante bi gisub njéeméer gisub jàkkaarloo gisub dëgg-dëgg ku xamut rek seen tolluwaay xamul seen daraja rek mooy weddi loolu. Cheikh Omar Fouti mi ngi gane àdduna 1797 génn àdduna 1864 mi nga aju woon Makka nag atum 1816. mu ne nag ku weddi gis gi
nitu yàlla di gis yonante bi dëgg-dëgg daanaka mën naa weddi yonante bi ne woon ca bañ ko rañaanalee mu jóge fa yëg ci asamaan gise naag mbokki yonanteem yi yàlla wax ko mu jiite leen ñu julli mu wane ne mooy seen ilimaan ak wàqante gam doon wàqanteeg ñoom niki ba ko yàlla digalee julli juróom te lim ba bari mu wàcc di wàqanteeg Muusa mu naa ko dellul ñu wàññil la moom daal lu yàlla may ab yonante bi mu gis rek lu tax ñu koy gëm rek lu mu rëy rëy mën na koo may waliyu muy karaama kon nag ku weddi gis gu nitu yàlla mën a gis yonante bi gisul dëgg-dëgg day mel ne ku bëgg a weddi rek gis gi yonante bi gisoon mbokk yonanteem yooyee ca guddi googee ak na mu leen jiiteen julli ak na mu wàqanteeg ñoom wala ma xajja ba ajee sayidi sama sang ahmadu arrifaiyu waqafa taxawoon na tujaaha rawdati fa jàkkaarloog rawdatu ba mbaa fa tolloog rawdatu ba asharifati bi aji tedd wa anshada te mu sadd ne fii xaalatil bondi ci waxtu sori ga ruuxi sama roogi kuntu nekkoon naa ursiluha di ko yabal tuqabbilu muy fóon al arda suuf sa xànni walisima waxya te moom booba naibat yi mooy sama aji wóoto wa haadihi lii nag nawbatul ashibaahi mooy ayuk jëmm ya ak ay mel na ñuy ay ayloo ki aaye xadd xadarat teew na fam dut tàllalal yaminaka sa loxob ndeyjoor kay taxawaa ngir bu xejjee bihaa ci ak fóonam shafat yi sama tuñ mii fa xarajat te génn lexoo ñeel ko alyadu loxo la asharifatu la aji tedd minal xabari tukkee ci bàmmeel ba fa qabbalahaa te mu fóon ko Cheikh Ahmed Arifaayi nitu yàlla ku réele woon ku yàlla mayen ay karaamaaki jagle mu ne moom ba mu ajee dem ba di siyaare ngën ji mbindéef dafa wax ñaari bay ji ne ko ba ma la soree dama daan yebal sama roo muy ñëw di la siyaare moom sama roo gi di fóon sa suuf su tedd si nga xam ne kon roo gi moo wecci woon sama jëmm tey nag sama jëmm ñëw na dama bëgg nga tàllal sa loxob ndeyjoor ndax ma fóon koog sama tuñ naka mu wax loolu rek loxol yonante bi génne ca bàmmeel ba mu daldi koy fóon wa qaala sayidi abdullahi bnu alhaaj ibrahim fi rawdati nisrin sëñ bii mu wax abdullahi moomu moo ko taalif ba noppi nag walbatiku saraako wax na ca ne wa mukfiru salaati aji bari la julli fii ci moom yushriqu dana jolli fii qalbihi ci xolam nuurun leer yu xaqiqu boog dana dëggal la xaañeel gis jëmmam ju tedd ja la xaañeel melow mu tedd wa wan naasu nit ñi nag fii zaaka ci loolee lahum ñeel na leen maraatibu ay daraja bi qadri ma ci kem la nga xam ne tas foo dana sell lahum ñeel leen mashaaribu ay naanukaay suñ boobu nee na ñi bari la julli ci yonante bi baril ga julli ci yonante bi day tax seen xol leer bañ àgg ci mën a gis yonante bi waaye nag dañ caa wuute lool ndax kenn ku ne na xolam sete ak nam soree li ñu wax wàllu bakkan ak nam barile julli ci yonante bi ànd ak teewlu ak cofeel ak ni ñu rawantee ci yooyu mooy tax
seen daraja ci ñu gisee yonante bi di wuute lool lool bu andi ci yenn daraja laxaa ñeel na gis jëmum ju tedd ja tasawurun ak jeeñeer bi dihni baadihim ci xelum lenn ci ñoom baada ta'ammulin ci gannaaw seetantal wa zikrin ak tudd yaxduru kook dana teew yaraaw dana ko gis fi naw mi ci ay nelaw bila kamalitul ak mat kim jëkk tudd nee na mooy koo xam ne bu tudd yonante bi day bokk na ci ñi bari tudd ga bu koy tudd day jeeñeer jëmum ju tedd ji di ko settantal di ko teewlu lool kooku nag bu demee bay nelaw xëy na bu gis yonante bi waaye gis nga day manki gis nga du mat bam koy sara la wax ne yaani anna dhatahu alkarimata laha tasawwurun ay intibaa'un wartisamun fi dhihni ba'dihim ay ba'di mukthiri salati alayhi sallallahu alayhi wa sallam bam jàllee ba ci la wax ne nag kii moom buy nelaw mën na koo gis ca gis nga manqué daa wax ca sara ba ne wa hadhihi adhaful maratibi li annahu yaraahu fi nawmi ala ghayri kamali ru'ya li hadami saqalati mir'ati batinihi li ajli ma tashabbatha bihi min hudud an-nafs lakin tilka ar-ru'ya haqqu al-hadith as-sahih man ra'ani fi al-manam faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamattalu bi wa dhu tasawurin boromuk jeeñeer la da tisaalin fa akbaru axyaana dikrihi ci jamono tuddam ga yafooqu dana kawe man ka nga xam ne salafa jiitu na wa kaamilu ruya te ajmati gis ga xadit tasafa melawoona bihi ca moom kooku mooy daraja ñaareel bi daa wax ne mooy koo xam ne su beroo di julli ci yonante bi da koy jeeñeer mel ni koy gis jëmam ju tedd ja waaye nag noonu nga xam ne moom la koy jeeñeere ànd akuk beru akuk teewlu su ca kàttañ loo dara rek mel na jëm ji da koo fàddu gisatu ko waaye kooku nag moom bu tolloo ci nelaw day gis jëm yonante bi gis gu mat sëkk sëkk kon boo ëpp daraja kee nga weesu ndax moom moo gën a set xol ba àgg na ci su dee nelaw moom day gis jëm yonante bi gis goo xam ne gis gu mat lay doon moom koy saraa mu ne yaani ann hada al axira wa huwa man yatasawwaruhu awqaata dikri muttasifun bi kamaali ruya fi nawmi ay yaraahu fi nawmi xala suratihi alkaamila wa man ka nga xam ne ida yasuddu dem dafa sakk xaynan bët absara mu gis yonante bi naw man moo xam ci ay nelaw la wa diddahu akub safaanam da ko saraane naw man mansuubun xala darfiyati ba noppi ne wa diddahu ataf la ci naw man sama kawe na man ka nga xam ne xabara yooyoon na dafa jàll ci koo xam ne nee na bu gëmmee ay bëtam moo xam ne nelaw moo xam nelawut day gis yonante bi ak gisug xol la koy gisee waaye moom muy nelaw ak mu ñàkk nelaw te taf ay bëtam maanaam gëm ay bëtam baa mu sakk ko ñoo ci yemoo su koy tudd rek di gis jëmm ju tedd jooju waaye bëtub xolam nag la koy gisee gisewu ko bëti bopp bi ngay jàkkaar lool wax ci sarabana wa saahibu hadihi ru'yati huwa man ida sadda aynayhi sawaun kaana fi nnawmi aw fi lyaqazati absarahu sallallahu alayhi wa sallam bi ayni basiratihi ala kulli xaal wa hum ahlu nihayat alladina tma'annat qulubuhum bi dhikrillah
وحنت إلى فراديس التقريب وظفروا بمجاورة الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ومن كان خمنا نك يراه دنا كو جيس بعيني رأسه ci ñaari bëti boppam fi aalamil xissi ci xaalamub yëg yëg mooy jàkkaar lool mbaa làmb daj ak lu ko nuru limaa ngir li nga xam ne araahu gaar na ko xalat kawe na darajatu foo darajaam xalaaman ci ña nga xam ne bukkiroo tuddeef na leen wan na xadat te yëkkatiku xujjatu foo layam wa indal illaahi fa bóor ba kii moom moo ëpp daraja mboolem ñi mu weesu mooy ki nga xam ne moom sopp gi mu sopp yonante bi ak teewlu gum koy teewlu ak bari la julli ci moom dafa tax mu àgg ci di ko gis ci bëtam yi nga xam ne moo sax ci boppam di jàkkaarloog moom ni nga ko déggoon léegi ci yenn kilifa yi ñu ne dañuy jàkkaarloog jëmm ji di waxanteeg moom kooku nag moo ëpp daraja ñi nga weesu ñëpp ñëpp ci ni nga ko xamee bu wér a wér wala wax ca sarabana yaani anna man yara bi aynay ra'sihi ihyanan wa mubasharatan suratahu alkarimata fi aalamil his la siyama fi awqati dhikr li ajli ma harahu min shiddati alhubbi wal huduri ta'lu darajatuhu ala darajati الثلاث المذكورة قبله وقال الإمام الشعراني ما لو خمني تلقيسه أقاتل موي لا شك أمul benn sikki sàkk ne أن من naka ka nga xam ne واظب تقونا على الصلاة julli على النبي ci yonante bi عليه صلاة الله وسلامه يلقاه دنا تسيك موم يحيانا ci ak jàkkaarloo وهي moom nag طريق الأولياء mooy yoonu waliya fala yasaalu du dañ ahaduhum kenn ci ñoom yu salli di julli ala rasulillahi ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa yuksiru tamuy baril min xaa ci moom wa yatataharu tamuy laab min kulli dunubi ci mboolem bàkkaar yi xataa yajtamiha ba mujj muy daje bii ak yonante bi yaqazatan ci ak yeewu fii ay waqtin ci mu ci waxtu shaawo soob na ko wa man lam yaxsul koo xam ne amut lahoo ñeel ko haadal ijtimaahu gile daje fala muksir barilut mina salaat ci julli alayhi ci moom ak iksaara baril ga al matluba ga diguñu sàkku mu ne al imaamu Shahraani wax na loo xam ne boo ko di gàttal da ngay wax ne nee na taqoo julli yonante bi di ko baril ku ko def rek mujj di gis yonante bi di jàkkaarloog moom ci lu wér a wér te mu ne loolu ay waliyu maanaam ab lim bu bari ci wàllu yi ñoo bokk daje ci loolu ku nekk ñoom nee nga baril goo bari la sori xeeti bàkkaar yi aka baril julli ci yonante bi ci nga jaare ba mujj mbay taseeg yonante bi di ko gis di waxanteeg moom ci waxtu moomu la soobe mu ne nag koo xam ne yaa ngi jéem a set di jéem bari say julli ci yonante bi ci taxul nag nga gis ko ni kilifa yi waxee bu mu tax nga weddi la kilifa yi wax da ngay jàpp ne na nga war a sete ci xeeti bàkkaar yeeg li yàlla bëggut ak na nga war a bari la julli ci yonante bi ci boppam da nga caa àggagut fa nga war a àgg boo ca àggoon fa nga war a àgg rek di gis yonante bi ne ko kilifa yooyu doon gisee wa iza kaanat ndem nekk na ru'yatuhu gisam nga sallallahu alayhi wa sallam yuxsalu deefi am xaliha ci moom bi kasrati salaati ci bari julli alayhi ci moom fa inna cheikhana muslim bi haza bi xafidahullah an fada jeexal na xumrahu dundam nga fi salaati ci julli alayhi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nazmi ci way wa nasri ak wesar
fi leeli ci guddi wa nahaari ak bëccëg maxat taxawudi ànd ak wattandiku minal xuyóobi ca sikkiya an nafsaaniyati ko ci bakkan wala xudóori ak ànd ak teew ga ak teewlu ga wa taxaarati ak laab ga bu lee bu fekkee ne bari la julli ci yonante bi ni ñu ko waxee dana tax ngay gis yonante bi saa yu la soobee kon mën ngaa jàpp ne Sëriñ Tuubaa moom dundam gépp da koy jeexal ci julli ci yonante bi muy ci way muy ci wesar muy ci waxtu wu ne guddeeg bëccëg ba noppi nag sori lépp loo xam ne yàlla taamuwu ko ci ab jaamam te fu mu toll di ànd ak laab ga yàlla gën a taamu ak teewul ga yàlla gën a taamu kon nag day daal di gën a yeeyoo ñëpp ci fu mu toll di gis yonante bi nam ko bëgg a gisee fa man nadara ku xool fii maa ci li nga xam ne naqal naa toxal nanu ko naa fii min kalaamil aqtaabi ci waxi xutbu ya wala a'immati ak kilifa ya wa fuxoolil xulamaa yi ak koo yi way xam ña bi xaynil insaafi ci bëtub maandu sallama womatu nangu sallama mu nangu wa tarakate mu bàyyi aljidaala dàggente ga fii maa ci loo xam ne laa yaarifu du ko xam in waffaqahu ndem tawfiqal na ko allahu yàlla ilal hidaayati jëm ci ak jub wa illaa bu dul loolu fal yatina nanu dikkee bil adillati ca taktal ya alwaadihati ya di aji leer wan nusoosi ak yax ya alqaatihati ya di aji dog ni annahu naka moom laa tajoosu du dagan ru'yatuhu gisam nga sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu wala mukaalamatuhu du caagin waqanteeg moom mushaafaxatan ci gémmiñ ak gémmiñ fi dunya ci àdduna su boobaa nag wal xaqu dëgg ga maxoo ànd nag moom maaxoo wa ay na yajidu ana fan lay amee dalilan tegtal xalaa daawihi ca wooteem ya alfasidati ya aji yàqu baada kalaami hawlaay fuhooli ci gannaaw waxi yi lay kooy bal li fi nekk yajidu dana am dalilan tegtal xalaa dalik ci loolu ida shaaba su bi jaawee alxuraabu baaxaañ wa saarat ak bu mujjee albixaalu baxla ya alxorju ya di way làggi kal xayli di mel ne fas ya alxiraabi ya di way sell cosaan wattaa walat ak su ma nee sutanteeg atturaabu suuf asamaan nga xoolaat taag ñu def ci wattaa walat noonu la ñëwee fii wasaarati mujj asaraabu njanuux la kalmaay di mel ni am ndox wasaalat ti song alxubaara gëmmeen xeetu njanaaw la alal oqaa bi ci xoob moom it xeetu njanaaw la waxasiyata mu ragal min xaa ca moom xaa jëlal xiqaa bi aji gaawi mbugal mu ne li ma la andil ci wax yi ay kilifa yu mag a mag ku ko seet te ànd ak xol bu set da nga nangu li ñu wax te doo jekki di werante ci li ñu wax ku nanguwul nag dañu andil yeneen tegtal yu wóor a wóor yoo xam ne mën naa dàq li kilifa yooyu wax ci wax ne yonante bi mees naa dem ba di jàkkaarloog moom di waxanteeg moom dañu andil tegtal yu mën a dàq loolu su ko andee ñu ne ko wax nga dëgg mu ne waaye fu mu koy jëlee xanaa buñ demee ba baaxaañ bi jaaw baaxaañ dañ koy wax ci lu mënta am rek fa yuqaalu la yakunu dalika xata yashibal xuraabu mu ne xanaa su baaxaañ bi jaawee ak biñ demee ba berkelle yu làggi yaa làggi mel ne fas yu baax yaa baax ba ñàkk moroom ak biñ demee ba suuf ci boppam di jéema sutante ak asamaan naa ko sutooma maanaam mel ni rek ñu dem ba suuf kawe bu mel ni asamaan wala li ñuy wax njanux soppi ko am ndox njanux mooy li ngay séen bu naaj yi tàngee dëgg-dëgg
muy leer boko di seen mi nur am ndox te du am ndox ñu koy tuddé njanox ñu naan naaj waa ngay tegal doom ja mu ak biñu demee ba gëmmeen ëpp doole am xoob ba xoob di ragal gëmmeen gaañ ko day wane rek ne ku bëgg andi tegtal yu weddi waxi kilifa yooyu mën laa jaar fenn ba andi ko doo ko mën mukk sa eboo rek tay ko jéem wa min a'zami karamati hada cheikh yi bokk na ci gën jaare yi karaama yi bi li sëriñ aydan hafizahullah rujuhuhu dellu seem ga minal jasirati bàyyi ko ci dun ba al mutaqaddim bay aji jiitu zikruha tuddam ga wa dalika te loolee xaarixun aji xotti baax la yaxfa du duna bu duhóoruhoo feeñam nga xalaa di basiratin ci borom gis ci su xol li anna tilkal jasirata ngir naka boobee dun lam yarji del si wut ahadun kenn jaalat ko defoon na ko an nasara nasrani fiha ca moom qablahu ci ak jëkkam bil mushahadati ci jàkkaarloo faqad taraxoo sànni nañu fiha ca dun boobee kasiran lu bari min naas ci nit ñi wala marji te del si wut minhum ci ñoom ahadun kenn wa dalika loolee aqwa dalilin mooy gën jaare yi tegtal xala anna dhahabahu ci naka demam nga ilayha jëm ca moom bi ixtiyaarihi nekk na ci ak coobare woom muy lu mu tànn bokk na ci karaamay sëñ Tuubaa yi gën a rëy yóbbu guñ ko yóbbu ci fooxee mu nekkoon ci tukki ba te mu del seeg jàmm ñu teg ko bët ni jëmm ji moo demoon te ñëwaat na ndax nee na foofee ñu ko yóbbu woon mës ju faa yóbbu kenn mu dellu si gis ko ne jëmm ji moom la fa tubaab yi yóbbu woon del siwaat na lu may menn moom rek sëñ Tuubaa loolu kon mooy tegtal bi gën a wóor ne dem gi moo ko taamuloon boppam bu ko taamuwutoon kenn du ko mën a yóbbu wa sami'tu dégg naa anna cheikha al musta'in ibn talhata al kumlayliya qaala mu ne innahu naka moom law sha donte bëggoon na xadama dhahabi ñàkk dem nga lama qadaroo kon duñ àttan xalaa ixraajihi ci ak génneem min ardihi ci suufam sax min ardihi wa kafaata doy na bihi ci sëriñ boobu siqatan ci kuñ yi dëgërloo waxad ashartu te junjinaa li daalika jëm ci loolee fil xasida ci xasida ga as-saabiqat ki aji jiitu te xawli ci sama wax wala sha donte bëggoon na wante sooboon na ko maaraama du sàkku an nasara nasaraani xuroo jaxoo génnam nga walakinahu waaye moom ixtaara tànn na ak tafarruda wéet ga lil bari ngir aji baax ji mbaa jëm ci yàlla mi aji baax ki taalif ne dégg naa sëñ bu baax bi ñuy wax almustahin mu ne sëñ Tuubaa su bëggutoon a dem Tuubaa bi duñ ko mën a yóbbu mukk te mu ne almustahin moomu ni mu ragal yàlla ak ni mu maandoo ay waxam kenn waru ko werante mu ne loolu nag doon naa ko junj ci xasida gaa la doon andil ay benn bayit ca laa waxe woon ne walaw shaa maaraaman nasaara xurujahu ba mu daanu mooy rek sëñ bi bu ko sooboon tubaab yi duñ ko jéem a génne sax seen xel du nekk ci génne ko rawante na ñu di ko jéem di ko man waaye moom ci bopp moo taamu woon ñu yóbbu ko ci barab boobee ndax ni mu bëgg a wéeteeg yàlla ak ni mu bëgg a liggéeyal yonante bi mu man ko wa kaana acheikhu almustainu almadkuru yazuruhu di ko siyaare min baidin bàyyi ko fu sori rajulan muy aji doxe tànkam ki wax rajulan muy aji léeru kooku xaal la way baa tamit bañ xan axdi maalihi walis jël alalam wa isa ataahu ndeem jox na ko sariran moom la ñu firee ab lal waaye daa mel ne moom laltaay la ci jublu wax lim ci teg kaana ba mu nekkoon na yusalli di julli àll yi ci moom ya axuzuhu mu di ko jël wa yadummuhu tem koy tàpp lii jëm ci moom wa yataxawazu te muy wattandiku te muy sàmm baax xale yi ci moom Cheikh Mustahin moomu daana bàyyi ko fu sore sori di dox rànkam ngir rek siyaare sëñ Tuubaa te yàlla tax te bu dikkee alal ju ko sëñ mën a jox du ko nangu bu ko sëñ bi joxee nag jullikaay bu mu daan jullee lu ñu mën a barkeeloo mu fonk ko lool daal di koy jël di ko téye bu baax a baax di ko dar ci boppam di ko taf ci boppam di ko barkeeloo wa min karaamaati yi bokk na ci ay karaamaam mu sëñ bi àndaxoo naka moom nasala wàccoon na bisi ci moom maradun tawat
shadid njudi aji tar fi tilkal jasirati ci boobale dun al madkurati bari biñ tudd fa ataahu te dikkal ko amiruha kilifak nasaraanam nga fi dalikal hiini ci boobee jamono ba mu wata fekk na moom yusalli ma ngay julli fa daxaate mu ñaan allah yàlla an yanqulahu mu toxal tawat ja ilayhi jëm ci moom fantaqalati toxu ilayhi jëm ci waajoojee al maradu tawat ja fi dalikal waqti ca way waxtu bi suraxatin ànd akub gaaw bi isnillah ci nameelu yàlla wa maata te mu faatu bi sababi ci sababu tawat ja fi dalikal waqti ci way waxtu wa bari ate wér a cheikhu sëriñ bi min hiinihi ci saasay saasaam wa hadihi al karamatu june karama sami'tuha dégg naa ko min hu ci sëriñ bi ne bokk na ci karama sëriñ bi lii nga xam ne maa dégg mu nettali ko mu ne ba mu nekkee foofee dafa am bis bu bëgg a liggéey yonante bi tawat dal ko joo xam ne daal dafa daj yaram yi metti lool ba mënta def liggéey bi mu bëgg mu daal di waaye suñu borom ne ko man day damaa jógoon bëgg liggéeyal sa yonante bi te xam nga ne looloo nekk ci man tawat ji nag téema mu bëgg nga jële ko ci man yóbbu ko ci kee nga xam ne mooy ñëw balay sàkkal moroom fekk ne bi wax li yàlla daa fekk benn jaraaf ci jaraaf yi nasaraan yi maanaam dañ fa teg ñu toogal leen fa mu nekk fa ki gaayam di xaxaloo di ree di xaxaloo sëñ bi ne nag ma ñaan lii fi saa sama dégg moom mi doon ree di xaxaloo mu tàmbali bind di wonk man ma daal di wér ceeñ mel ni dara musuma dal jëm ci sama liggéey kon tawat jam doon ñaan nee na moo taxoo ci moom dem ca kookee nee nañ kookee ca bis bala faatu sëñ bi sax moo ko netti ne kooka daa daal di faatu ca bis boobee wa min karamatihi bokk na ci ay karamaam ann ahla tilkal jasirati naka ñuñ boobale dun kufurhum seenu tajaawasa jéggi na alxadda dayo ba yatasaafaxoona danañu warante ci njaaloo ka tasaafuxil xumuri niki warantek ay mbaam wa akul day lekk baaduhum leen ci ñoom lu xoomal baadi yàppi ñenn wala yalbasoona te duñu sol asiyaaba yére kama ashartu dama junje li zalika jëm ci loolee fil xasidati ci xasida ga al mutaqaddimati gi aji jiito dama caa waxoon ne fa ajaraate mu dawal bi ci moom majara safa ini dawkaayu gaal ya fil bahri ci géej ga safa ina ay gaal tajri yoo danañu daw fii mughraw riqin ci aji leer-leri musbidin ji aji fuur ilaa buqaatin jëm ci ab pàkk ba ci ab pàkk fiiha ba mu nekk na ca mu doon xëy mi ci làkkat yi maanaam ci ñu nekkul arab ummatun aw xeet lam yus xoo moom mësuñoo déglu mi ne laay tukkee ci yàlla yu nax yin jëm ci ak tere wala nazarin di jaageenu nisër shihaaruhumoo seen jiit laay fi'lu sina mooy def ak njaaloo wa ta'amuhum te seeni ñam luxoomuhum mooy seeni yàpp aaboo dellu nañu bi charri aku ay wa bil xusri ak ci perte wa bil xusri falamma ataahum ba mu leen dikkalee azamoohu màggal nañ ko gaayata ta'zimi taytalu màggal wa saara te mujj rek loxoo di ko ñeel indahum fa ñoom azamu xarimin gën jaare yi xarim wa adhanoo te ñu mokk loxoo ñeel ko wa qadahoo te ñu toroxlu jëm ci moom bi riqaabi ci seeni baat wala zo te ñu wéeru bi ci moom min xaw fi xaajilil xiqaabi ngir ragal aj gaawi mbugal li maa ngi li nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañu loxo ñal ko ma adami basairihim ànd ak ñàkku seen gis-gisi xol wa bon fi i'tiqaadi damairihim ak doye de paste fi seeni xol min sakinat ci ak dal wa jalalatul maqaami ak réyub maqaama walima ak li nga xam ne xàll wàcc na bisim ci ñoom min faadihil intiqaami ci aji di si fayan tooga wa saaro te ñu mujj yaxtarimoona foo di ko ormaal gaayatal ixtiraami daytalu ormaal wa yatoona hoo dañ koy dikkee mimmaa ci lépp loo xam ne yax taaj dana aajoo ilay jëm ci moom bi kulli malaamin ci bépp cakkuteef
waxaama qudoomihi ci waxtu ñibseem nga min tilkal jasirat bàyyi ko ci boobee dun ataa dikk na maa xoo ànd ak moom minal aswaa bi ci ay yére al xasanat yi aj rafet wal furush yi ak ay lal al mawdonati duñ xereñ ak ràbb wal karaasi ak ay toogu al mu nam maqatee ñu rafetal wal atmaari ak meññet ya allati ya nga xam ne laa tuujadu def leen fekk laa tuujadu fi hadihi al aradi ci lay suuf wa rayaahiini ak xeeti gëtt ya ak tayibat yi aji teey wa daxaayiri ak xeeti ndaxañteef ya al xadidat ya yooyu limu maa loo xam ne ya jil dina jombanteeg mooy jàll màgg na rek ci la jóge anil xasri walis ak takk ne bokk na ci karaame sëriñ bi fañ ko yóbbu woon dañu di ay nit ñu weddi yàlla bona bon ba nga xam ne duñu sol ay sër te dañuy lekkante ci seen biir dañuy warante ci li ñuy wax njaaloo di ko fësal di ko njëmmeeral mel na rek ni nga xam ne moom la mbaam yi def ci mbedd yeeg boo leen rombee ñuy warante te duñ ca seet dara ne loolu nag junjoon naa ko ci xasida googee ma ne woon yàlla moo yóbbu sëriñ bi mu dugg ci gaal ci géej gi dem ci barab ba muy liggéey ji muy pàkk bo muy barab boo xam ne nit ña fa nekk duy ay arab ay làkkat lañu